dal leen ak jàmm mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ginnaaw ban dégloo benn audio bi nga xamante ni génn na ci audio yi nga xamante ni moom lan wax ni kii di Baye Mbaye MC daf ko doon enregistré ki nga xamante ni mooy Adji Sarr ngir tegal ko piège wala boog ngir bëgg a xam fan la dëgg bi féete ci mbir mi nga xamante ni kii di taalibeem bi dugg na ci waaye mu mel ni kat Adji Sarr moom itam bërki dem bu wax na li nga xamante ni mooy juge bi ni maanaam da doon piéger moom itam kii nga xamante ni mooy Baye Mbaye MC liñ koy waxe nag suñ jàngatu bopp la ñuy indi ak suñ ay questions yi bopp yéen ñiy seetaan ak yéen ay àtte waaye mën naa amit li ñuy wax ñun itam nekkul ni moo jub parce que niñ koy waxee toujours lu ñuy wax rek suñ xalaat lay doon ak li nga xamante ni mooy gis-gis nekkul ni yow mi seetaan li ne ci sa xel lan wax. première Adji Sarr nee na da doon enregistré wala boog da doon piéger kii nga xamante ni mooy Baye Mbaye MC moom Adji Sarr ndax yenu na maanaa man ma am ak wala boog man ma bëgg piéger nit ma woo ko téléphone wala moom mu woo ma téléphone au lieu que man mi ko bëgg piéger ma enregistré ko waaye moom moo may enregistré xanaa bala ngaa piéger nit di nga préparé wu ba yow nan nga mën a amee ay preuve pour ëllëg bu problème amee nga man ni kat diw dama ko doon piéger appel bi mu ngi nii yor naa ko waaye nag moom Adji Sarr mi doon piéger Baye Mbaye MC moom lan enregistré waaye au lieu que moom mi piéger mu enregistré kii di Baye Mbaye MC ndax loolu xel nangu na ko waaye Adji Sarr même bu fekkente ni dëgg la da doon piéger Baye Mbaye est-ce que xel nangu na Adji Sarr mi fi waxoon ni damaa ëmb 21 mois wala 22 mois ba tey gisagun doom est-ce que kooku dina nangooti mu neeti moom da doon piéger Baye Mbaye ñuy gëm wax boobee est-ce que xel nangu na ko mu nekk dossier boo xamante niñ ko waxee dem ba sénégalais yi ñu ngi ciy bëgg sonn waaye bu ñëwee ci audio bi nga xamante ne déglu nañ ko wax jooju est-ce que audio boobu moom la Baye Mbaye jox kii di doyen des juges audio bi yaakaar naa bu fekkee mooy audio bi dem ci doyen des juges te yaakaar naa moom la sax kon coow li lenn rek jàngun droit suñu yoon nekkul ci droit xamuñu ko waaye suñu xelu bopp rek yaakaar naa ni doyen des juges li mu waroon def ba mu jotee audio bi rek automatiquement mooy woo def déclaration sax dal di ni dossier bi classé na ko nu mu gën a gaawee parce que ji caaxaan li nga xamante ni dégg nañ ko ci audio bi yaakaar naa du xanaa lii moom la 14 personnes si la 14 personnes yi dee woon bu fekkente ni noonu nii la demee 14 personnes yi dee kan mooy responsable bi képp koo xamante ni nag yaa ngi naan audio yi ndax montage la wala déet Adji Sarr waxal na boppam ci kanamu doyen des juges ni audio yi am na moom moo ko wax waaye da doon piéger kii di Baye Mbaye Cissé Baye Mbaye Niass boog ngeen jégal nu xanaa képp koo xamante ni rek yaa ngi jéem a seet noo wii la wax ji ngir man koo wëlbati rek daa fekk amoo ci doom ci ñi 14 personnes yi nga xamante ni ñoo deewoon mars wala amoo ci xarit wala xamoo ci kenn waxtaan dëgg da cee bokk nit mën naa far nit mën naa contre Ousmane Sonko mën ngaa bëgg ñi nga xamante ni ñoom lañ giñ tuuma ji waaye lu mu doon rek nga seet sa digganteeg sa boroom wax li nga xamante ni mooy dëgg ci mbir mi xanaa du caaxaan yii moo rey 14 personnes caaxaan yii xanaa moo rey 14 personnes mu nekk lu doy waar lu yéeme lool nga xamante ni ku ko déglu rek sa xol war naa jeex sa xol day jeex ci jëf ju ñàkk fayda ji jëf ju immature naka la ko nit mën a defe naka la nit mën a defe lu mel nii ak kàddu yi nga xamante ni audio yi ñu déglu ndaw si yekk na ko lu mel ni xeme ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon teg mbir mi waaye tam ak ki nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf mu nekk lu yéeme lu doy waar comme Sénégal àgg na fii nag kon ku tiitul rek yow wéroo ku tiitul rek doo xalaat tiit jot na wala bu fekkee jotoon na tiit gën naa jot dañuy gëm bu baax li kilifa gu baax doon wax muy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon na wax ni réew
bu amul justice dara mënu faa baax jamono jom koy wax nag ne yaakaaroon na ni réew mi amul justice waaye bu fekkee réew mi amul woon justice jamono jooje mën nañ benn yoon tey mën nañoo yaakaar ni réew mi amul justice junni yoon mën nañoo yaakaar ni réew mi amul justice junni yoon li koy firndeel nag dafa bari lool OFNAC génne na ay rapport ba tey dara mujjul fenn ndax lan ñooñee ñoo ànd ak ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo yor gouvernement bi jamono ji bërki dem moo njaay Cour des comptes génne na rapport ci junni milliards wala 700 et quelques milliards yi ñu waxoon ni moom lañ doon xeexe Covid 19 bi ba tey mujjul fenn te am nañ yaakaar ni fi président bii fi nekk di Macky Sall moo ngi fi du mujj fenn ak laneen yu demee noona fii la fi député ñu jàpp ko ci ay faux billets mujjul fenn ndax lan ñoog président régime bi fi nekk ñoo ànd fii leen jàpp ay député ñuy def trafic ci wàllu passeport mujjul fenn ndax lan ñoom ak président bi fi nekk ñoo ànd te pourtant ba tey jàpp nañ fi ay nit ba ci ay rapport tëj leen kaso lu yàgg ngir ñoom kat nee nañ ay affaire passeport dañ ci doon def trafic wala ay rapport yuñ ci sax dañ leen doon topp li nga xamante ni mooy ay faux billets mujjul fi ba pare ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak régime bi def ko mujjul fenn